gis nga tamsir lim def tamba nga gis tamsir xolal li la def tamsir bi ni xolal ayda kay len ma hadi aisha kay len xol na ñepp ñew kay len xol tamsir kay len xol ko mi ni taxol fe sur place sur place kay len ñew Allah yu tamsir la may Tu es la main, mais il va faire voilà. Mohamed, t'as,